ñas waxoon Baay Ñas du muqaddam xalifa la mi ngi naan wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil xuldi bila buxtaani is annani xalifatu tijaani mawhibatu min sayyidil adnaani mu ne man Baay ku ma bëgg mbaa nga sopp ma mu ne aljana mooy sa kër mu ne mënu leen ci dara déedéet yonent bi moo ma def may kàddu ci yéen yal nañ ko yàlla fayal Ñas Abdullahi wa man yuhibbuni wa man yarani mawlana wa man yuhibbuni wa man yarani mawlana fi jannatil khuldi bila buhtani mawlana la ilaha illallah muhammadul barhamu is annani halifata tijani mawlana is annani halifata tijani mawlana موهبة من أحمد الأدناني مولانا لا إله إلا الله محمد